dañ koo soxla wax dëgg yàlla sëñ Bilal waxtaan wi am na solo lool ñu ngi la ci sant bu baax sëñ Basiru bala ñoo jeexal jotaay bi ngir jox suñu kilifa yi ñu tàggoo du ñàkk nag commentaire boo xam ne comme borom xam-xam nga te déglu nga jotaay bi mën nga ñu résumé jotaay bi liñ ci mën a jariñu incha allah bala ñuy jox sëñ Basiru ak sëñ Abdou Lahad ñu yëkkati jotaay bi incha allah jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mountakha ak sëriñ Sidi waaye di nuyu sëriñ Abdou Samad mii nga xam ne ci jataayam lañ nekk di nuyu mbaa jël fi kàddu dana ma jafe ginnaaw bu ñu déggale sunu kilifa yi sëriñ Basiru Jenn ak sëriñ Abdou Lahad Jaxate waaye ndigal nag moom soo mënee jëfal soo mënul jëfal kon moo ñu dugal ci kàddu yi xam naa li ma fi waxit dana ci am loo xam ne ci sama waajur laa ko jëlee te am na bis may wax ak sëriñ Sidi ba mu am lu ma laaj ma ne ko sama waajur nee na moon mu ne ma taxawal bala nga àggale ma wax la mu ne ma sëñ Abdou Lahad nee woon na booy wax ak gone ba mu ne ne saa baay nee na ne neel tekk may ko nopp te xam ne waxatul waxi gone waxi mag lay wax fa may tàmbalee nag ci yu ma nettali ci diggam ak sëñ Abdou Lahad am na ci yoo xam ne ngir ngeneem googu la xawee nee na ma ba may xamanteeg sa maam booba benn néegum ñax laa yor bu sëñ Abdou Lahad mu saa ñëw ci kër gi ka jiitu woon ci kër ga day tëraani mu fanaan ci biir néeg ma fanaan ci biti nee na am na benn guddi goo xam ne daa yeewu fekk ma tëdd ci nelaw ci biti di nelaw mu yeem ak tànkam ma jóg mu tudd yàlla ne ma Cheikh Touré man de jàppoon naa ne nit nelawatul guddi nee na ma am na ku ñu daan wax yu ko faal mbuub chef de gare la woon ngir nga neew ñu affecté ko télégramme war ko faa jëlee te bëgguta dem nee na ñu ne ko ah te ngaa dem seeti Cheikh Touré sëriñam bi ñëw na fii mu ñaanal la mu ñëw ci alaaj Cheikh wax ko mu ànd ak moom sëñ Abdou Lahad ba mu ko waxee sëñ Abdou Lahad ne ko loo bëgg mu ne ko bañ a dem sëñ Abdou Lahad ne ko demal doo dem nee na mu génn naan man sëriñu Cheikh Touré bi joxuma téere joxuma dara naa ma demaat rek doo dem te man ñu ngi ma defal télégramme ba ma war a dem léegi nii waaye nee na bi muy àgg gaar ba rek fekk na beneen télégramme jóge fa ne na toog ku ñuy wax yu ko faal mbubb waaw bi ci des moom yàlla dafa dogal mu def accident moom alaaj Cheikh 88 ñu entré ko Kaolack ginnaaw ga ñu yóbbu ko principal am na bis boo xam ne docteur bi dafa wax ne moom day faatu pikir nañu ko téeméeri pikir muy génne deret te mënuñu ko arrêté alaaji Cheikh yabal Baye Mbaye Touré mu jël fukki junni ci maxtoom jox ko sëñ Abdou Lahad lu yaar ko bu koy wax Baye Mbaye bi mu ñëwee sëñ Abdou Lahad dana ko yaakaar naa ne suñ ma fekkee fii dama dog na du ma bett sàkku ci moom ñaan sëñ Abdou Lahad na ko waa jëlee Mbaye Touré na sa xel dal Cheikh Touré demagul daal di wut ak ñaan jox ko bañ àggee principal ñaan googu mënuñu ko jox dañoo woo benn docteur ñu defal ko perfusion ñaan gi dugg ci moom bàyyi naas Touré rakk alaaj Cheikh la moom dafaa jóge dem ñibbi këram waaye sëñ bi ñu ko defalee ñaan gi 3 heures du matin alaaj Cheikh yeewu na ba noppi wér woo ku ñu wax Mori Ndiaye moo sëfëram ne ko na ko wooteel naas Touré naas bàyyi naas nee na ma bi ñu wootee Mori Ndiaye ne ma alaaji Cheikh moo la soxla ma ne ko waa jëlee Mori Ndiaye man du ma gone mag laa alaaji Cheikh mënut a wax ak man wax ma li xew bu fekkee daa am lu xew wax ma li xew mu ne ko déedéet defal alaaji Cheikh moo bëgg a wax ak yow daal di koy jox alaaji Cheikh mu wax ak moom docteur bi nga xam ne moo waxoon day faatu ba mu xëyee ñëw fekk ko mu toog ak njabootam wër ko muy ndékki dafa tudd yàlla laaj lan la ñu ne ko ak ñaan la gu jógee sëñ Abdou Lahad mu ne ana biteel ba ko defoon ñu wax ko bu jël biteel ba di siitaat ne seen sëriñ bi fajul ko feebar daa dekkal ko faatu
dund alaaj Cheikh dund na fi ñaar fukki at loolu 88 la 2008 la fa jóge loolu moom lu wér-wér la ba ca toppaat nee na ma mas naa toog ak moom belal ñuy waxtaan sëñ bi dafa sonn woon ci suuf noonu ba ci yàgg ma ne ko ndey ci la nee na sëñ bi ne ñokket toog ferenkulaayu ne ma Cheikh ma ne ko Mbàkke mënu ma tuub ko nee na maa ngi tiit jàppan damaa wax njaaxum ne ko tuub naa ko mu ne ko ndey du ci ndey mooy lépp loolu it moo ma ko nettali li ñu doon wax léegi ci diggam ak sëñ Fallou sama waajur wu jigéen nett la ma ànd naa ak yoon woo xam ne moo ko sëñ blaat kër sëñ Fallou ca ndiir kër si may dàllam nee na bu ñu duggee dañoo fekk sëñ Fallou ci néeg boo xam ne nii néeg bu am ñaari bunt la sëñ Fallou nekk ci bunt bu mujj ba waaye nee na sëñ blaat ci bunt bi la raamee ba ci sëñ Fallou li nga doon wax léegi ci Daaru Salaam Burki Barka 53 la fa sëñ Fallou ñëw seeti ko fekk boobu sëñ bi génn 54 sëñ Fallou dellu siwaat fa at moom moo la sëñ Abdou Lahad tuddee sëñ Fallou doom soxna Xadi ba moo ko juróon 54 la waaw kon noonu la demee sama waajuru jigéen nee na ma sëñ Abdou Lahad nee woon na ko ne ci àddina ba jóge fii te amoo ay jafe-jafe mënta ñàkk mu ne ko ñii dañ koy njalbeenoo ñii diggee ko ñii mujjee ko daal di koy wax nag moom basam loolu moom ma ko nettali kon kooku mooy Cheikh Abdou Lahad yaakaar naa war ngeen a xam Ibra Sourang préfet sëñ Abdou Lahad mos na ko doon loo bëgg waaw loo bëgg mu ne ko préfet sëñ Abdou Lahad ne ko préfet ba faw préfet bi kooku fonction boobu ca la wàcc bi liggéey kooku mooy Cheikh Abdou Lahad li ci des maa ko déggee ci gémmiñu Sëriñ Abdoulaye Jaxate ku ñuy wax Cheikh Abdou Lahad Gueye mu soxna Kinne fa la ko fekk Aimé Diouf fa la ko fekk tata Aimé Diouf Maguette Sàmm fa la ko fekk mu ne guddi gi ñu indee Serigne Touba gii guddi googu maag Sëñ Abdou Lahad ñoo bokk tëdd ci benn lal neen dañoo tëdd ba guddi Sëñ Abdou Lahad ne ko pëkk jugal indi nañ Sëñ Touba nee na ma ne ko bàyyi li ngay wax sëñ Alsaan Jaxate bi ñuy dégg nee na ñetti yoon ba ci yàgg mu ne tekk ci kaw lal bi ab diir ne ko dem naa ba ñëw ña ngi ko def coroon mbéb ga mbaaral ko fa bañ xëyee suba la yëg xew bi nee na ma ne ko noo ko xamee mu ne ko xet gi moom a xeeñ lii si gémmiñ Sëñ Abdou Lahad sama nopp moo tax sëñ Mourou Bama Ñaŋ nee na xaasal inaaya wal wilaaya xabla an yebluxa fal yaxrasil xublati yettakallamu nee na Sëñ Abdou Lahad am na inaaya am na wilaaya lu njëkk muy mesure ndax lii bi mu koy def ci fukki atam ak ñett ci lay toll Sëñ Abdou Lahad daane wax ne te loolu ngir gëneew la ko waxoon góor gu naan du ma dugg ci lu ma mënul nee na ba koro ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey daane wax ne xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya waaye xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc na saytaane xel moo xam ne guddul gàttul ñaawul rafetul wecc nag ndof moom nag dundam gépp rumus la ak ay saaraat moom dundu Cheikh Abdou Lahad gi kon ba ci bàyyilaat bi muy sol nii sax fi mu toll nii bàyyilaat bi muy sol nii boo demee ci téere bu ñuy wax taalimul mutaalim da nga ko fekk mu ne borom xam-xam yi nañu réyal seen kaala te réyal seen bëbb seen loxo bu bii na yaatu loolu mooy bàyyilaat mu ngi ci téere bu ñuy wax taalimul mutaalim kon daal xam naa ne maa ngi dog ngànt di jéggalu rek fi may daanelee Sëñ Abdou Lahad ne woon na juróom-ñeenti yëf yii bu ci nit ñi jugoon sunu borom dana sotti xéewal ba mu daj àddina ba ci njëkk mooy xam yàlla te toppaloo ko bi ci des muy ñaareel ba di jàng alxuraan te doo jëfe lim digle ñetteel ba bëgg rasulullahi te doo jëfe sunnaam ñeenteel ba dolli ko xéewal sunu borom te doo sant juróomeel ba foo toll nekk ci sa sikkus moroom te bàyyi sa sikk ba ca toppaat ragal sawara te doo jëf gu la ca musal ba ca toppaat bëgg àjjana te doo jaamu yàlla du la fa yóbbu bi ci des di muslu ci saytaane ca kaw te ànd ak moom ci biir juróom-ñeenteel ba nag nee na mooy foo toll di suul ku faatu te doo waaro juróom-ñeent yi dee na bu ko nit ñi bàyyi woon suñu borom mottali feesal àddina yëpp ak xéewal ñoo ngi dog ngànt di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wala quwwata illa billah la ilaha illa lii doo nga